mbokk yi ñu ngi sant yalla subhanahu wa ta'ala di julli ci yonente bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant yalla bu baax mi ñu baaxé ñu fekke won wéru koor bi pass julli eid al fitr ñu daal ci dawal ben wér moy shawwal dhul qa'dah ayyam shuhur al hajj dari taxaw dhul hajj dari ci top ak ngeenel bi ci nek lepp liñ ci def mu neew mu bar yalla ñuko yalla nangul te ñu xamne julite boski bi pass ci la yalla fermé julli moy liñu tuddé fét ci langage wa adina ñeel julidi lepp liñu tuddé té fi julli mu nek fét say buñ ko gisaté ba ñu dëgg ko rek moy korité bi nara ñew yalla ñako fekke ñun ñep wa parce que ci suñu l'islam ñaari eid lañuy julli lepp lo tuddé julli pour nga xamné du julli rek do gis nit ñi di dajé ci bayal yi di def salatul eid motax ñen ñi di tuddé yenn yi ay fête la julli la ci l'islam man leen waaw bu ngeen yéwo na ngeen solo ngeen dem julli ji seen ñaari rak'a ngeen seet ndax di ngeen ci am dara kon ñi tenku ci sunna suñu teboski bi moy suñu dernière julli pour am alfin wa 400 wa 42 1442 té li ci dess ndeysan ay fan yu touti la ñu daal dugg ci muharram al haram yalla ñu ko fekk yalla bi mu passalé wéru koor ak ngeen li ci nek dafa melna dafa né noppal leen ben wér ak moy shawwal zil qa'dah ashhurul hujjah hajj daal di dugg ci mbaxu yalla mi ubbil julidi yi ren ñu daadi hajj donte ne ci limbu neewu la ci ñi nga xamne ñoo dekk fofu ak nekk fa te ñooñu sax 1/10 bi presque demul parce que 60,000 lañu programmé won waye yalla dimbali na leen def nañu seen hajj tay mom moy seen dernier jour bi ñu nekk ci mina ginaaw besu tegoski wa moy ayyamu tashriq kabar yi toujours mi ngi continuer tahlilati ñu ngi continuer ñu ngi ñaan yalla yalla yëkëti fi jafé jafé bi nga xamne mo nekk ci adina bi yalla won na nit ñi ay jaam lañu mënu ñu dara te yalla moy dox digënté jaam ak jaam motax ñaan kat yi toujours di wax yalla na yalla dox digënté mbindafoon ak mbindafoon waaw parce que ma ya'lamu junud rabbika illa hu képp kuy jaay maana di won doole di yaakar ne limu am ci technologie mom mokoy soy wala mokoy ar ci ay jafé jafé légui nak mi ngo defna lèr na nañ julit yi am conviction moy qana'a bu mot seuk han yalla bo len fi nek kon nañ ko nekkal mom tamit mom yalla waw af li lorati wala liñu wax njeriñ nekul ci loxo ken ci loxo yalla subhanahu wa ta'ala la nek ana ben arabi ndax bi mu defé tarjih moy kifatu raja xam ngeen julit ñaari laf lay nawe yaakar ak ragal yaakar yermande yalla ak ragal mbugal yalla subhanahu wa ta'ala ben warata kat mi ngi don war di wax titange bu nek ci safara titange yawmal qiyamah titange bu nek ci hisab tuben bobu nekone arabi mulaj waji mu nek besu penc kan moy regle nit ñi kan moy regle nit ñi besu penc waji nak xana yalla mo ne kon kay sama xel dalna comme du kenen denkul lolu kenen mom moko yorel bopam sama xel dalna parce que mom moy ar-rahmanir rahim moy ghafiriz zamb moy qabilut tawb way ben bangi fof shadidul iqab yalla subhanahu wa ta'ala won nañ ne dafa yonni yonante bi mu nek yonante yermand waw ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira wa bashiril mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabira la begal julit yi ne yalla limu len dencal lu reey la
kon yalla nañ ci yalla boole ak mbollem julli ñu ñëk ak ñu mujjé ba bësu pinc bu lolu passé xam ngeen ay ñu fi tari légui moy yoy nga xamne bës bu nek dañ koy nafarat yonante bi daf leen doon nafar sa di leen wax sa digënté jënd ak jaay diko wax ci sey diko wax ci pinc yi diko wax ci fu nek rek han jagale wuñ ko rek pour khutba juma dedet e yen julidi ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun na ngeen ragal yalla ni mu yeyo ngeen ragal julidi tito nañu toro motax ngeen di fek yenne mu fasiruna yi di wax aya bobu mansukhul mansukhala han ñu ne liko def nasxa moy taqullaha mastata'tum taqullaha mastata na ngeen ragal yalla sen kemtal lay kattan rek ni ngeen mune waaw yalla sax tegul ken lumu munul la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha motax suñu diine bi nek diine bu digg doom waaw bu digg doom teengalul yolamalul mi ngi ci digg bi rek waaw ku teengal rek na nga nafarat waaw ku naan nañu baye ku tam ñu mel nañu wara mel na nafarat kon diine bi moy al wasatiyya mom moy suñu diine wa yalla tek ci nax li nek suñu digeunte ñun julliti wa xam ngeen jaamu yalla ñaar rek ben bi jaam bi sekk ko kenn ku dul yalla subhanahu wa ta'ala ben bi mi ngi ko sekk ak jaami li nga sekk ak jaami way ikhlas lambo na ñaar yeb moy selal يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده ينني فوفو نييب لا و ناغي راغال سين بوروم ميلن بيند سي بن باخان بور نين خامن يينا بوك ندي اك باي يينا بوك ندي اك باي نفس واحده موي ادم وخلق منها زوجها مدارشي بيند سي موم ها ليكو تولانت موي زوج موي سخنا وا ليكو تولانت موي سخنا moy suñu mam hawa wa bass minhumā rijālan kathīran wa nisā'a mudādi tasāra nakh di gënde ci ñoom ay goor yu bari ak ay jigeen yu bari moy li ngeen di gis lu nekk ci adina bi ila qiyamis sā'a moy milliards yu fi tuddu wa muné ko nakh taqullāha alladhī tasā'alūna bihi wal arham seen borom mi nga xamne ci mom ngeen di ñaan wa na ngeen ko ragal parce que say bo ñaané nit nga interpeller ko ci yalla rek han légi sass nga ko il faut mu defal li nga bëgg moy da ngay wax ma ngi lay ñaan ngir yalla ta saalon bi ngir yalla yonte yu mu ne kep ku ñu ñaané ngir yalla bu mu neenal loxo bob bu mu ko soyal kep ku ñu ñaané ngir yalla am nga soyal yonte bi dafa doon jox surtout ñi ko top diko laaj ba dootul xecc ci dekk bi mu genni daw sallallahu alayhi wa sallam genni madina top Allah bi gaay yi ko doon ñaan topako mbubam di naaw ci ngelaw bi ma ñom dañoo yaakar lu mu joxe wuur rek daf ko neexul te xamuñ ne liñ ko jox ndeysaan cheikhul mahdud def na lu nekk ci place fi muy daw nit ñi diko top ci Allah bi ci Madina bal mbubbu bi daali lonku ci ben garab mu daali taxaw waaw geesu ñiko topoon mu jublu leen mu ne leen yalla moy sama seed bu fekkonté né amna fi ma li ngeen may laaj dama len koy jox man kay buma joxe wu rek dafa fekk lima waron jox jeex sallallahu alayhi wa sallam way ar rahmatul muhda sallallahu rabbi wa salamu alayhi way ku nek rek mo xam soxal dañ ko daan poñé diko wax joxuñu ci li alal yalla bi mu tek ci sa lox gis ngeen khawari ji yoy lool fofu lañu soxé ko waaw poñé ko mayema waaw waye nak du non am nga kuy top nit di insister diko poñé defal ma jox ma dimbalima mo xamul né fu mu gëna yombé fi mu gëna amé fi mu gëna yaato dako tégg waaw fan la moy yalla subhanahu wa ta'ala am nga soxla bula ñor yow mi nga xamne bu gon nga te boski sax waye ba legi fiñu tollu fek amagoko te waxtu yi passé wul bu le nexé wala dembu la jeex mais besi te bossé ak ñett fan yi ci top bo amone te boski ci digënté bi bo rendé am nga te boski
bu fekke lu la ñor la talal yalla lox talal ko lox nga essé talal ko yalla nak ken duko test du delo ben lo musul delu ben loxo neen da di fekk kay borom loxo bi mo xamul ni mu ko nangoy ñaawona ñaanam ni ko yonenti bi jall jangale sallallahu alayhi wasallam mu may la ning ko ñaan yalla may ma geleem wala nag wala xar mu jox lako waaw teural sabab yi de nga jox do xam fu mu joge wala musiba bu la naron dal bo miraason yak say mbokk yeb sa bop lolou munu ko fajj munu ko regle yalla jël ñaan bi fanke ko bobu musib waaw wala yalla dencal lako besu penc buñu inde sa yu bax ak sa yu bon ñu pesé ko ñu fekk sa yu bon yi ño gëna bari yalla mune sama jam bi de miskin ta loxom yu tuti yoyu musnama len talal bi mu nekké adina ci ben soxlom adina joxumako fofu ma dadi soppali ñaan bi def ko tiyaba legi nak dem len indi bobu tiyaba ngeen motta daw jëfami buñ ko ci téggé rek mu upp tiyaba mu upp mbolem ñaawte fi mu son def motax nit ñi nañuy ñaan guddeg becc ak suba ngon ci munasabat yeb lolu moy jangal yonenti bi mune bu dara desul ngay tour sa ndox kanam ci sa kanamu mbok te nga nek gor mune bo bugul lolu da nga jubal sa ñaan ci yalla subhanahu wa ta'ala iza sa'alta fas'alillah iza sta'anta fasta'in billah bu dara desul ngay ñaan xam ngeen iza adatu shartin lima yastaqbilu min az-zaman pour jang kadi bo deme ba yore xalaat ne da ngay ñaan yalla na nga jital ci ñaan bi ne yalla lay ñaan nga ban ci ñambaas keneen wala leneen waaw ñun ba legi mënu ñu ñaan da ngay wax yalla may ma ngir yalla ak diiw ak diiw ak diiw wala yalla may ma ci daraja diiw lolu du ñaanu julit yonte bi jangale wu ko musuko wax musuko def way ñun dem nañu ba tam yoy han ba bo len bugge gagantir sax dafa yakarna yaangi doya dil yonante bi moy bi jahir rasulillah yoy ngeen di deg bes bu nek ah wala ñu nan bi jahir sayyidil wujud di jaf di jaxase di jaawale yonante bi ak yalla subhanahu ta'ala lepp njumtal amna kenn yagul dara ndeysal ñuy waxtaan ci sujet bob ci ben jotay ma mom rek ak yalla legi nak après bi muy dem mu dadi ñaan mu nan bi jahi rasulullah man fi li lañ doon waxtane won lek mo ne man de tam rek ndeysan motax ñuy ne nit buy tam na nga tam lu bax rek na nga tam bax lolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moko jang yalla dang koy wax ma ngi lay ñaan ci sa bax ma ngi lay ñaan ci sa tedda nga ma ngi lay ñaan ci sa yermant yow yalla subhanahu ma ngi lay ñaan ci sa tabe waye may ma nangam ngir diw diw bobu bu fekente ne yalla daf ko classe ci nga xamne yalla du nangu sax seen ñaan yow boko jitalé sa digënté ak sa ñaan subhanallah motax yonent bi bimu koy jangal nit ñi da ko lepp daf mu nek tarikh moy hadith ashabil ghar moy ñoñu duggon ci khuntu bi ma xeer joge fele fatalen fofu te muñu fa geet ku nek dafa jokko ci yalla ci jif bu baax bi mu muson def te yalla dong tax kenn ki jokko ci nangul ay wajuram kenn gi jokko ci manu kenn gi jokko ak yalla ci feggu waaw detaay bu ngeen deme hadith yaangi fofu waaw kon motax ci xam xamu diine lu aju ci ñaan daño ne lo xamne li mus nga ko def dugulo ci ngistal mu nek khalisan li wajhillah dang ko def yalla dong tax bo nekke ci jafé jafé wala soxol ngane sama borom ma ngi lay ñaan nga fajal ma sama soxla bi ngir sama jëf bob wa moy tawassul bi nga xam lo gis tawassul way nak ñun buñu xamuñu atté sa tawassul niko yonte bi jangal motax jang kat yi ma ngi len di delu ci kitab at-tawassul wal wasila lil imam ibn taymiyyah rahimahullah bayyi wu ci dar muhaddisul asr moy muhammad nasiruddin al-bayyi def na ci téré bo xamne waxul ci leneen luddul ci lolu téré lum mi ngi tudd at-tawassul anwa'uhu wa ahkamu waaw day gaay dañu wax ne ni bëgg def ta'wil di dundé ay bida ak ay aada wala tam rek deug nga yaakar ne lolu la ñu wara di ko waxtane toujours la di ko nafar mus nañ ci suñu benn jotaay tafsir ñu ñew ci tombe bi ñu xaw ko yaatal insiste ci am benn way dadi may laj kess mune yow da nga ne buy nit di ñaan du wax bi jahir rasulillah mané ko man waxumako
du non la yonante bi jangale lol lay leral ni bes bobu la geje jotay tafsir parce que dafa yakar dañu minimiser yonante bi sallalahu alayhi wasallam dañ ko toutil dañ ko wagn xol lolor yo tego ñun suñu problème dañuy fas gem han doora outil ji preuve bala ngay fas wala di gom demal jang d'abord ba nga xam li nga atti li nga bëgg def han li borom lakh dari wax la yaf'alu fi'lan hatta ya'lam hukm Allah fi wa bala ngay def dara xamal atti yalla ci lolu ba pare wa nga doora def motax ci xam xamu din ilmu rusul dañu ne lepp lu aju ci ibada moy niñuy jamo yalla julli yi koor gi ak asaka yi ak hajji yi ak yenen mune yoyu mayuñu nit mu ci deme xel al aslu fil ibada al man' mune ma ngi def li ah lutax nga koy def dama koy jamo yalla dañ ko téré waaw dudul nga am dalil dudul nga am dalil waaw waye bu fekke lu jëm ci affaire dund nax nan lay defere sama plan keur nan lay dagge sama tol nan lay lijeunte sama dund fi ci adina lolu mom may nañ lako yow nango ci def lo mën waaw waye ma ngi tudde yalla ci ay kat wala ma ngi julli wala ma ngi wor wala ma ngi ki comme ça lolu yonte bi wax yalla moñu ko wax sax mune bu len yak sen jëf waaw bu len yak sen jëf kon lutax ma wax lolu depuis koor koorité wer bi ci top muy zulqaada mu nek premier wer ci feru hajji zulhijja bi nga xamne ñu ngi ci biram te ba legi ñu ngi ci ay fanu occasion yi nañu gor gor lu ñu gëna jégué yalla subhanahu wa ta'ala ci suñu ñaan ci suñu yaakar ci suñu ragal ci suñu lepp lepp loy def na nga teewal shuruud qubul al amal moy sart yi tax yalla nangu sa jëf ñaar rek la ikhlas anga defé ko niko yonte bi jangale jeex waye xeur xeur rek ah di mbok mi dem rek yore wuko waaw kon julli gi mbok yi ñun ñepp ñoo gis julli di legi liñu jangoon yonte bi bayiko fi mo nek ci téré yi al kutubu sitt ak yenen yu bokku la kutubu sitt tambal ci bukhari ñew ci muslim ñew ci abu daud ñew ci tirmidhi ibnu majah ak nasa'i bo bo inde sax nga indi ay sunano ki sahih ibn khuzaima ak muwatta imam malik ti muwatta malik bi sax mo mag yi ma fi tudde yeb mom mo mag yi mo jitu yi lu doy waat wa lol yeb nga ne ko fofu ñuk nga daali deglu ben way bu melna man mi di wax ak yeen ndeysan dafa yeeramul te limu lay wax yeb dafa woro ak jangale yalla ak jangale yonnati bi muhammad sallallahu alaihi wasallam yo so sukkandiku way moy confiance wajis dang ko wolu bu waxe rek non la fek koku dafa wara salat dalam takku bu mu gëna deger mu sakku ci xam xam parce ngeen xam ngeen legi amna ñi nga xamne dañu juddu rek ñu ñaka jot te nit ñi fuñu foré question diina ñu dem laj koku te du delo question waaw pourquoi parce que dafa yoré sante seen kër dañ leen xamé xam xam kon nga len di laj sen diina ñu lay sanni ci Allah bi waaw kon lepp lu aju ci diine li ñuy jamo yalla da fay am preuve adinu bidali lepp lu aju ci dundu adina dañ la boyal waaw ku mëna défar avion défaral ku mëna défal lu la neex défal waaw waaw koku mbiru adina la waye lele ngay gis gaay di tontu lolu ñu ah pourtant de yonante bi sallallahu alayhi wasallam mbam la doon war wala fas wala gilem té ñu légui ñu ngi war ay auto di war ay avion ngeen di naan buñu indé dara ci ginaaw yonent bi lolu bidal xam nga ñu rañé affaire bi han yo ko gis mi ngi wéxu señ mi ñam di dugg ci Allah bi rek ngay naan ay xanté wala la yoré la indi ji wala mat di nekk ci Allah bi kay bari han okay bu ci waxo ci legi kon dañu bëgg wax mbokk yi ñu leen di ndokkel ñu ngi ndokkel suñu bop ak mbollem julit ñu wax ni yalla nañ yalla nangul gis ngeen yalla du lu bari li waye lu teggu ci yoon bi la sox xolal bur nga xam ko xolal besu arafa tambale biñu jitt boole tisbar ak takosan lutax ñu boole ko pour ñu daadi yitte wo ñaan rek yoonte bi defa ne bes bobu du liggey lu bari du ay julli yu bari ak ay ki bari wala ki ñaan rek ba jant bi so
waaw nga julli timis dedet ñaanal rek nga daal di jaar fi ñuy jaar de nga dé ci machar nga daal di jumal musdalif loolu yëpp ñaan rek ba nga egg fofu nga doora julli ñeneen ñaari farata timis ak gé nga boole ko encore subhanallah waaw té xolal sénégalais dafa bëgg ñaan sénégalais ku gëm ñaan motax nak ñuy wara waxtane ñaan toujours ñaan bi nga xamné mom la yalla nangu di nangu waaw ñaan wayo da ngay dem ci ko xamné ki du julli buñ la waxé lo fay def nga né dang fay ñaan lu sa soxla bo xamné ay koma la yoré du julli wala yimu jëfëndiko yëpp yu bon la waxtu jot na mbokk yi ñun sénégalais ñun jullit adina bi ñu daadi délo ci suñu xel amna yo xamné lajul sax njang bu xoot lajul xam xam bu bari mais bo téyé nga and ak sa sago rek insha allah yalla dina la won yoonu dekk donte ne adinu bin naqli wa laysa bil aql bes bi khalid ibn walid toube bes bi mu waré naru goram mu daadi ñew ci kanam yonent bi ci al madinatu munawwara mi ngi and ak ñom amr ibn al-as yonent bi mu len seené mu ne qad ramatkum makkah bi afladh kabidha dafa melna makkah sani len ay resam parce que ay jeune yu tek yu am ful ak faayid yo xamné musuñu ragal musuñu daw musuñu tit waaw yonent bi lan la wax khalid ibn walid bes bob mu ne ko man xamona sa intelligence bi la yalla jox di nga dem ba xamne diine bi moy deug nga tab ci kon ndekete gis nga fofu intelligence la yonent bi tud xamona li la yalla jox ci xel di nga xamne diine bi deug la nga ñew tab ci waaw kon mun nga baña bari ay bind waye nga nek kuy xalaat nak han nga nek kuy setantal yef yi nga baña tak say bod rek jox ko ben way nga ne ko yobuma fo jëm fofu la mayuñu kenn muy sey ci bir kenen suñu diine bi dafa jangale liñu tudde istiqlalu shakhsiyya ku nek na libre waaw parce que bes bi ngay taxaw ci kanamu yalla besu penc kenn dula assist waaw mom rek mo lay laaj loy luy sa bagage loy indala ci kanam moy sa jëf waaw sa jëf motax toujours may wax xalé ku lay dig dara besu penc ne ko dama yakamte joxmako fi rek waaw joxmako fi fele mom han borom xel bu nek xamna ne ken yoralu fa dara yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah yaangi jang tamit wa laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura yo lol nga koy tari gu deg becc nga nek fele ñu waaw di top suñu ki kon yalla yalla tek siratul mustaqim yalla yalla nangul di taxawon ma wax lolou ci dalil yi mané xolal julidi han munu julli ndo ben yon munu ñu woralo ben yon munu ñu wor ndo ben yon ba ren nak gis nañu duñu musul gis ci rew bo xamne bi rew xam xam la moy suñu dekk ndo yi fi ci Mauritanie ay Mauritanie ñu fi ci jakk ji ñom dañoo dem bañu len am nañu liñu wor ne wer bi gis nañ ko deug talata moy julli waye talata bi dañ ko bëgga jagalé nit ñi nañuy def ay porte à porte village ak village di sensibiliser nit ñi di len wax nañu moytu covid bi surtout delta bi nga xamné ñu né mo gëna gaaw mo gëna mëna walé mo gëna gaaw ray nangam nangam jour biñu waron teboski nañ ko def mu nek ñuy yëgal nit ñi né nañu moytu fièvre bob ba ci ëlëk sa ci alar bañu doora jull c'est li mo xew ren na ngeen vérifier li mu len wax li motax bob ba legi sen borom xam xam yi ñu ngi kour fa ñantal ci mer ci ki fam sa lutax ñuy nangulo kanta nak senegal mom lolu mom yagane fi wa yalla na fi nako yalla jele fi xam ngeen julli donte na ben ko ñoy yori deug kañ lay neex ñepp defandoko da ngay gis sax ndeysan njabot gu tuti gi jaaxle ñi julli wul duñu xam ban bes lañuy dem di nuyu ji seen bokk yi nan li ndokale nak lañuy ki yalla ñaar tek siratul mustaqim hadha sallu wa sallimu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi لك الحمد ربي حتى ترضى وصلواتك وسلامك على نبيك المصطفى ورسولك المرتضى محمد وعلى آله وصحبه يلا تك يونو نجوب
yalna yalla xirtal ci bopam ti diko sante toujours la in shakartum la azidannako diko tud gudd ak beccak suba ak ngol ci al azkarul muqayyada ak mutlaqa zikr yo xamé dañ len teunk ak zikr yo xam dañ len boyal waaw gis ngeen fan yi ñu genn ñu ne lu gëna baax li nit ñi di def fo moy ñaan yalla yonent bi mu ne ñaan bu ci gëna baax moy nga wax la ilaha illa allah wahdahu la sharika la له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ني ملنا مان دا ياكار نيان موي nga tudd sa soxla rek lolu bo tuddul sa soxla rek yow ñaano dedet waji ñew na ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam muneko man dama bugg jaglel sama cieru ñaan ci di tudd ci julli ci yow rek yoonte bi neko bo yokonde insha allah doora ci bi maana après mune waw kon dina jagnel sama ñaan yeb sama genn wala ñaan yeb ci julli ci yow rek duma wax sama soxal yonte mune bo doli won mo gën ci yow ba mune da bañu egga dal man legi dotuma ñaan dara sama ñaan dal moy julli ci yow ya rasulullah sallahu alayhi wasallam allahumma salli ala nabi muhammadin wa alihi wa sahbi te imam ibn qayyim al-jawziyya def na list manki wul 80 points di ben bu ci nek di wax njeriñ julli ci yonnte bi sallallahu alaihi wasallam njeriñ julli ci bu fekke jafé jafé la julli ci yonnte mo ko gëna gaaw rek waaw ñoddi njeriñ julli ci yonnte bi mo ci gëna gaaw de nga dakalor julli ci yonnte bi sallallahu alaihi wasallam wa adina bi ñi nek ci planète bi ñuy wax ay 7 millions liko upp wala liko manki buñu d'accordone ci ben minute ñun ñepp nañu concentré wu julli ci yonnte bi ñaan yalla yalla yëkëti fi mbass bi mu dem yoon parce que kan mo xam naka la ñëwé ak mbass bi nakal té bo sété liñ ci wax 99 nangam pourcent da ngay fekk même spécialiste yi nga xam sen xam xam ci loolu la bac sen kumpal ñom ñoko reconnaître sax vaccin yi ñuy faté nopp nit ñi ñom tuba bi sax am na ci nga xam né dañoo né vaccin bi d'accord bax na dina dimbalé nit wayé kenn confirmé gul fi ci wala science né dina téré nit fièvre bi dal ko du protéger kenn pour fièvre bi xana ki yi rek sama doomu mag ba actuellement mi ngi ci quarantaine ci bir kërëm def na premier vaccin ak deuxième yeb mi ngi corona mu daldi wala jabaram ak doomam ah lolou fu mo gi duma mo wala jabar ji ak doom ji sax doomam mo demone mission Côte d'Ivoire daldi ñew indala fièvre bi mu daldi koy wala yaayam té lu doy war yaay ji médecin wa yaay yi docteur la lu doy wa tay ci suba rek waxna ak ñom ci téléphone wa kon mbokk yi anam wa waye bu mu téré nak buñ leen waxé vaccin yaangi ni té seen xel dam dem leen ngeen def ko wa dem leen ngeen dal ko ñun duñu wax kenn bu mu ko def waye li yonent bi wax fofu lañu jéxalé mu né ma asabaka lam yakul li yakhdaak wa ma akhdaaka lam yakul li yusibak lepp lu la dal kenn mënul won dox sa digënté ak loolu pour mu moye lepp li nga xamné wax nañ la dula dal kenn mënul fexé ba mu dal waye adul nax sabab lu mo fi nek sabab lu non la yalla wax dox yalla nax da fay défar yef wi sans sabab waye nax liñu wax nañ sabab lu nañ ko sabab ñu ngi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala yalla jéggal ni suñuy bakkar yalla guddal fan yi baxal mujjé yi yalla may ñu toujours suñu ngëm di yok parce que diine bi tamit du bari ay kepp keppal du bari julli du bari ki comme ça bo defé farata yi farata bu nek amna nafilam deng waye selal bi def ko te yalla tax ben subhanallah yobbu nit aljanna ben borom xam xam mu ne buma woron bima dalé julli ba légui yalla nangul nama ben sujud kon dina ko wax yalla dimbalima nga jeulema fi defetuma fi da parce que yalla nangul ben sujud mu yobula al janna kon ndekete du choono bi moy la yalla di fay dedet yitte bi la yalla di fay yitte bi waaw ak ngëm bi rabbana yalla nango yalla may rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا
لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شؤوننا كلها يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.